bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin alhaadi alamin wa ala alihi wa ashaabihi allazina saadu ddin wa ala xayri xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nu delsiwaat ci seen juróom benneelu bind ci téereb ashalul masalik ngi ci buntub aqida mooy li jëm ci wàllu tawxid fi mu waxee ne ba dubtidaain wa i'tisaalin fussiqa min xayri takfirin siwaana fi liqa aw qaala bilkulliyi rabbi alima min duni jusiyaatihi aw jassama. wa dubtidaain boroomuk bidaa te mooy koo xam dafa nekk ci loo xam ni njàngaleem sarixa indiwu ko, amul cosaan ci diine. waxtisaalin ak koo xam ne dafa mazhabu mu'tazila ku ca bokk la ñuy tuddee boroom ak i'tisaal. fasiqa def na leen kàccorlo, ñoom ñaar des leen def ay fasiq. min xayri takfirin ci ludul ak weddiloo, waaye desu leen takfir maanaam àtte leen ci ak kufru. siwaana fi liqaa ndare aji dàq ndajeeg yàlla. koo xam ni mubtadi' la, dafa am ñoo xam ne seenu yoonu ibtidaa la, ni ke yenn kuréel yi ñuy tuddee alqadariya nga xam ne kuréelu gu am seen aqida bopp la, ak li ñuy tuddee murji'a, ñoom ay mubtadi'oon lañ leen tuddee. ak koo xam ne boroom ak i'tisaal la te mooy ñi nga xam ni ay mu'tazila lañ, nee na ñoom ñëpp dañ leen atte ci ak fisq te mooy ki génn topp yàlla lañuy tekkee fisq, ko nekkul ci ak njub, ndax dañoo wuuteeg ñi nga xam ne ñooñ dëgg te ci àtteb sariya sax ko mel noonu des koo war a yar ci li nga xam ne kiy àtte sariya gis na ni moo gën a dëppoog moom ngir man koo jàjj ci la mu nekk bu fekkee tuubut. kon ñooñu dañ leen di jàppee ay faasiq, waaye nag duñ leen takfiir ni dañoo wedd yàlla. mu sette ci ki nga xam ne kay dañ naa kaafir la, nga xam du yem ci faasiq rek, mooy ki nga xam ne dafa dàq ni ëllëg dana dajeeg yàlla. ñu mën koo tekkee itam mooy ard bi nga xam ne suñu borom daf koy def te mooy gaaral mboolem mbindeef yi fa moom bis penci ngir xisaab leen ci lañu doon def ci àddina. képp koo xam dafa dàq ard boobu dañ naa kaafir la. ndax loolu dafa bari xadis yi koy saxal ak alquran. fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. waaye koo xam nag dafa dàq rek ru'yatullah ni gis yàlla du am, waaye nag dàqul moom ard ba ni dana am, ñuy wax ni boobaa kooku dañuy jàpp ni faasiq la rek. ba tey ki ñuy àtte ak kéefër nga xam ne yuxkamu bil kufr wala yuxkamu alayhi bil kufr, mooy li mu wax ni aw qaala bil kulli rabbi alima min duni jusiyaatihi aw jassama. aw xaala wala mu wax ni rabbi sama borom alima xam ne bil kulli yi ci ko jug lépp ngo la balma min duuni jusiyaatihi ci loolu ay xaaj-xaajaatam aw jassama wala mu jëmmal yàlla. loolu moom day xaw a niru waxiinu sax koo xam ne léppam dikkul niñ koy faral di waxee. koo xam dafa wax ne suñ borom xam na mbir mi ci ni mu tëddee, masalan garab gi yàlla xam na ko, waaye nag garab gi dafa am ay xaaj-xaajaat yu ci nekk, mooy wànqaas yeeg la ca nekk ci ay xob, la ca nekk ci meññeent wala ay doom. loolu mooy jusiyaat yi nga ne yàlla de xam na garab gi ci ni mu tëddee, waaye nag la ca nekk de ay jusiyaat, maanaam li nga xam ne mooy ay xaaj-xaajam yàlla xamu ko. jusiyaat yi mooy détails yi, bu fekkee da nga ko détaillé benn par benn. koo xam dafa wax ne sunu borom xam na kulliyaat yi, waaye nag xamul jusiyaat yi nga xam ne dafa dàq loolu, dafa dàq xamuk loolu ci yàlla. kooku ba tey dañuy jàpp ni moom itam kaafir la. wala sax dafa jël jëmmi sunu borom, dafa def sunu borom aw yaram. ñun doon wax léegi ci léng, mooy li ñuy tuddee jurm, nga xam dafa nekk yaram wala léng rek, wala koo xam dafa ami cër. bu fekkee daa def yàlla jëmm rek def ko aw yaram, booba itam dañuy jàpp ni kaafir la. boo dee sara bi wax na ci ay détails, nee na bu fekkee nag dafa wax ni yàlla dafa am yaram waaye dafa wuuteeg yaram mboole mi ñu bind, boobaa dañuy jàpp ne faasiq la, waaye de su ko yóbbu ci kaafir. kon wax na fi ñaar ñoo xam dañ leen di tafsiq, te mooy koo xam dafa nekk ci masab boo xam ne masabu bidaa la, dañuy
indi yoo xam ni kenn xamu ko ci ñuñ dëgg, lu mel ni ki murji'a boobu ak lu mel ni ki xadariya ak ñi nga xam ne itam dañuy jàpp ni dañ leen a àttee ak kufru te mooy koo xam dafa weddi ëllëg gaaralu bis penci wala mu sàkkal sunu borom ak xamam fa mu yem ak fa mu yemut di ko limité naa ci yi la yem rek xamul yi ca des, wala boog mooy koo xam ne dafa jëmmal yàlla def ko yaram. wa kullu maqtulin yamuutu bil ajal wa ruuxu yabqa daiman madal azal, ni ci aju bari na. wa kullu maqtulin képp ku ñu rey, wa kullu maqtulin képp ku ñu faat, yamuutu dana faatu bil ajal ci dig ba. nit bu fekkee dañu ko cor jaasi mu dee, wala ñu jam ko paaka mu faatu, wala ñu ne ko tell balu fetal mu able, yooyu yëpp daay fekkoon ab digam jot na, waxtu woowu la yàlla dogalal ni ci lay faatu. faatu nag mën naa amee ci sabab, mën naa amee itam bi dooni sabab. waaye ki nga xam ne moom waxtoom jeex na, nga xam ni fa mu nekk fa la war a faatu ci waxtu woowu yi, heure boo bii bis boo bii la yàlla dogaloon ni ci lay faatu, ci lañ ko dóoree balu fetal wala ñu cor ko ca, wala boog ñu jëm ko jaasi mu faatu, nga xam ni sabab da koo indi rek, waaye nag teewul loolu la yàlla dogaloon moo di ab digam. inna ajalallahi ida jaa la yuaqaru law kuntum taalamun, la yàlla waxoon ci suuratu noox. digub yàlla bu dikkee deefu ko yeexal seconde du ci tege. sax na itam ci xadis alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni law sabara alqaatilu ala almaqtuuli la maata almaqtuulu fi saacati. ka ray da kamu ray bu ko muñuloon tuuti, bu muñoon tuuti rek, nee na ca saasa yàlla dogal mu dal di faatu, bu fekkee ab digam la. bu fekkee rey kam ko nar a rey, yàlla dig ba ca loolee la ko def, nga xam ne foofa moo di ab digam, fa la war a yem. même ka ko rey bu ko rëyutoon itam bu néggandikoo tuuti rek, nee na ak faatoom day dal di yegsi. kon sabab yi mooy wuute rek, waaye nag dig yi moom ala kulli xaal kenn ko nekk dig ba yàlla dogaloon da ci lay faatoo moom du ko weesu. la koy wax ni waman lam yamut bi sayfi maata bi gayrihi tanawaat al asbaab wal mawtu waaxidu. ko faatowul ci jaasi wala bépp jumtukaay buy raya rek neen dana faatoo ci lu dul moom, ndax sabab yi ñoo wuute rek, ñoo xeetoo, kenn ko nekk ak sabab ba muy faatoo, waaye léegi moom benn la. war ruuxu li mu wax nag, war ruuxu doomu aadama yabqaa day des daa iman ci lu sax madal asal diirub jiitu ga, mooy jiitub ba yàlla dogale, ndax lépp fekk na jiitu na suñu borom dogaloon na ko ba noppi, loolu la ñuy tuddee asal, wala foofa la ñuy tuddee asal. bu ko defee nag ruuxu nag dañuy wax ni yaramu nit ki mën naa ràpp, mën naa fañoxoo, mën naa dem ba lépp jeex wala suuf si lekk ko, waaye ruux nag moom mooy des di dund. ndax boroom xam-xam yi am juróom-ñaar yuñ tënkoon ni ñoom buñ demee ba lépp jeexit ñoom dañ fay des, bu demee ba àddina tukki nga xam ne lépp day raaf, lépp day dem, dañ naa taxañ suuf si, yooyu am nañu koy wax, boobaa juróom-ñaar yi dafay des. am na ko tënk ci ñaari bayit: sab'un min al maxluqi xayru faaniya, al arshi wal kursiyi summa al haawiya, wa qalamun wa lawxu wal arwaaxu, wa jannatun fi zilliha nartaaxu. juróom-ñaar ci mbindeef yi duñu jeex, mooy arsh, suñ borom waxoon ni arrahmaanu ala arshi stawa, ak kursiyu, ak sawara, ak àjjana, ak xalam gi nga xam ne moo bind dogal yi, ak lawxa gi nga xam ne fa lañ ko bind, ak ruuxu yi, te mooy ruu yi wax ni moom dafay des ma dal ësal, nga xam ne du fi jóge. waxoon nañu àjjana moom nañu indi ci juróom-ñaareel bi, ñi nga xam nartaaxu fi zillaha, ci ak keppaaram la ñuy noppaloo ëllëg incha allah. kon juróom-ñaar yooyu dañoo wax ni mooy yi nga xam ne mooy des ginnaaw bu àddina tukkee, waaye am na ñoo xam ne dañoo sukkandiku ci kullu man alayha fan, daan ne dara du fi des. waaye li muskile bi mooy ndax yii moom dañ koy boole ci aalam bi, ndax yii ci aalam la nekk, yaakaar naa al arsh, al kursi, àjjana, sawara, yooyu nag yaakaar naa fil xaqiqa nekkul ci denn bi, ba bu ñuy wax àdduna dañ ko ci tuddaale naa buy jeex, loolu day jeexaale, donte kullu dafay taxmim itam. wax ni wa indana lil abdi kasbun yuxlaqu summa shahidul xarbi xayyun yursaqu. wa indana fi ñun ahlu sunna yuxlaqu def na bind kasbun ak fàggu lil abdi ñel jaam bi, summa shahidul xarbi topp ki faatu ci xare xayyun kuy dund la yursaqu def na ko wërsëgal. fi ñun maashiru ahli sunna
mboolem waa ahlu sunna dañoo gëm ni jaam bi lu mu jëf des koo bindaale, maanaam jaam bi niñ ko bindee naka noonu lañ bind ay jëfam, donte dañ naan nit ki nag afaaluhu wa aqwaluhu kulluhu lillah, kulluha maxluqatun lillah, yépp dañu ko bind. jamiu afaalil abdi wa aqwaluhu maxluqatun lillahi azza wa jal. loo tax suñ borom loola moom lu ci nit ki def moom da ci set ci responsabilité am, laha ma kasabat wa alayha maktasabat. nit ki moom mu fàggul boppam lu baax ñu fay ko aw yiw, wa alayha maktasabat, bu defee ab safaan itam lépp ci kawam lay dalaat. loo tax léeg-léeg li nit ki di jëf loo xam dañ ko ci xisaabi ëllëg, sunu borom dafay jëfandikoo baatu kasb daf koy faral di jëfandikoo, comme wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. loo tax mu ne jàmm bi lépp loo xam ni jëf na ko loolu dañ koy bind, comme niñ ko bindee moom ci jëmmi boppam naka noonu itam lañu bindee ak fàggoom, te mooy lépp loo xam ni jëf na ko. borom saraab mi ngi koy tekkee nag taalluqul qudrati alxaadisa bil maqdur fi mahalliha min gayri taasir. te mooy nit ki dafa am kàttan gu sosu, boo ko defee kàttan googu dafa aju ci la nga xam ne jaam bi mën na ko ci di ko def ci barabam, waaye nag du jeexital, nekk loo xam dafay jeexital ci loo xam ni dañ naa yàlla moo ko bindaale. maanaam du caagi ne kàttanuk doomu aadama maanaam moom mooy def taasir, waaye nag kàttanuk sunu borom mooy def taasir ci la nga xam def na ko. kon jaam bi moom day sabablu, bu ko defee la mu sabablu ngir mu am nag maanaam kàttanuk yàlla moo ciy dugg. maanaam jëmmi kàttanuk doomu aadama du taasir ci dara. ni ko Sëriñ Tuubaa waxati woon ci tasawud si wa wajabal imaanu anna al asara li rabbina wala yakuna lil wara. kon jaam bi dafa am li ñuy tuddee al qudratul xaadisa, nga xam ne ci kemtalaal dafay aju maanaam ci taasir sun borom nangu ko ci coobareem, maanaam loola am. kon jaam bi day sabab lu bu ko defee yàlla def. waaye daal ci gàttal jaam bi moom lépp lu ma def dañ ko bind, yàlla moo ko binde. la ca topp mooy ki nga xam ni moo faatu ci xare dafay dund ñu koy wërsëgal. waxtaan naa ki nga xam dafa nekk ci yoonu yàlla di jihaad, nga xam ni yéeneem mooy fas yéene yëkkati kàddu yàlla daaneel ak kéefër, kooku bu demee ba faatu ci loolu ak faatoom di niroog ñi nga xam ne ñoo nekk barsaq. waaye mu suñ borom da koy def muy dund gu xéewale fam nekk, mel ni mi ngi ci dëri aljanna di lekk yu neex di naan yu neex, waaye du nekk comme nekki na ñi nga xam ne moom dañoo faatu noonu dañ nekk barsaq te faatawuñ ci xare. wala taxsibanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaatun bal axyaun inda rabbihim yursaquun farixiina bima aatihum allahu min fadli. kon ñooñu sunu borom daf leen di defal ay xéewal fa ñu nekk, waaye dañ fay dund itam. kon am na ñoo xam dañuy faatu, waaye am na ñoo xam nag moom duñu faatu, waaye fa ñu nekk itam dañuy dund. loo tax suñu borom di wax ne bu leen jàpp ni qutilu fi sabilillah dañ leen a rey, waaye teewul ñuy dund lañ fa suñu borom. li tax nag muy wax ni ñun ahlu sunna dañoo gis ni jëfi jaam bi ak lépp lu mu fàggu dañu ko bind. dafa am ci yeneen kuréel yi mu doon wax léegi, yi mu doon junj léegi, nga xam dafa am aqida bu ñu amee, dañ cee am beneen gis-gis. am ñoo xam dañoo jàpp ni bu dee mu'tasila ñoom dañoo jàpp dañ naa innal abda yaxluqu afaala nafsihi al ixtiyaariya, jaam bi lu mu def moo ko bindal boppam, lépp lu mu def ci coobareem la ko def, maanaam yoonu yàlla newu ci. bu dee it aljabriya ñoom dañuy wax naa al abdu majburun ka xaytin muallaqin fi l hawaa'i tumiluhu riixu xaysuma tawajjahat. nee na jaam bi dañu ko obligé, maanaam amul defu dara ci coobaree boppam, dañ ko obligé, mel ni ki buum goo xam ni, wala mel ni ki wëñ goo xam ne dañu ko wékk ci ngelaw li, bu ko defee ngelaw li di ko jëmee di joor ak càmmoñ, di ko yóbbu kanam ak ginnaaw, nga xam li muy def lenn du ci coobaree boppam. bu ko defee bu dee ñun ahlu sunna li ñu wax nag mooy fa laysa majburan wala ixtiyaara wa laysa kullan yafalu ixtibaara wa laysa kullan yafalu ixtiyaara. kon jaam bi nekkul koo xam li muy def maanaam daf ko coobarewul boppam, waaye dañ ko bindaale. nekkul ne itam dañ ko ci obligé, dañ ko ci forcé, waaye kenn ku nekk la mu def rek ci tànnuk boppam la ko def. moo tax itam ëllëg dañ ko ci xisaab, moo tax ëllëg ci loolu dañ koy xisaab. kon
mën nañoo teg foofu sunu baaram ba del siwaat incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.